rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli allahumma ya muhyi ar-rufaati wa ya daafi'a al-aafaati wa ya waaqiya al-muxaafaati wa ya maw'ila al-'afwi wal-mu'aafaati salli ala muhammadin xaatimi anbiyaa'ika wa muballighi anbaa'ika wa ala mashabi'i usratihi wa mafatihi nusratihi wa ahisni allahumma min jawri al-mujawirin wa mujawarati al-jairin wa kuffa anni wa kuffa da'imin wa aj'alni min ibadika salihin a'udhu billahi bismillahi inna waliyallah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu gannaaw bi ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonente bu tedd ba alayhi salaatu wa salaam noo ngi santati Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul di jaajëfal sunu waaji maam Seex Anta Mbàkke borom gaawaan di nuyu mbooloo mi yëpp di jiital ci nuyoo bi Seex Muhammadin Muntaqa di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko ba naan yi mu yéenee liggéeyal maamam ja Seex Ahmadu Bamba suñu boroom kàttanal ko mu àggale ko te ànd ko mboolem taalibe yi noonu la ñuy nuyoo waa daairatu mafatihul jinaan wa maxaaliqut niiraan di leen siyaare bu baax ci bés bi te di leen ndokkeel waaye it noonu la ñuy nuyoo waa daaira taysirul asir bu Tuuba Sak Mbaaw di balu ñëpp àq di bal ñëpp àq tey ñaan suñu borom mu boole ñu jëggal mu mel ni dañuy jiital dogal ngant mboolem borom xam-xam yi fi teew di wax ni du sunug am xam-xam du sunug juddu wala suñu ko war a wax di wax day ndigal lu tege ci suñu kaw bàyyi ko ci mboolem daairatu taysirul asir jaar ci jëwriñi culturel muy Serigne Mohamed Konte ñuy jàllale ay kàddoom mu mel ni bokk yi ñépp xam nañ ni guddi gi ñu nekk tey wala ñu bari xam nañ ni li ci alxuraan wax yëpp xanaa lu ñuy fàttale la te mënut a ñàkk ndax fa sakkir inna dhikra tanfaul muminin Muhammad alayhi salaatu wa salaam sax suñu borom waxan na ko fa sakkiri innama anta mushakkirun fàttalee moom mënut a ñàkk mu xamal ko ne ko Muhammad del fàttalee moo tax tey ñu ñëw ci guddig laylatul xadar muy guddi gu màgg guddi gu rëy daraja waaye guddi gu bari ngëneel di guddi goo xam ni mooy sangub mboolem guddi yi nekk ci biir weer woo xam ni mooy sangub mboolem weer yi suñu boroom wàccee ci téere boo xam ni mooy sangub mboolem téere yi muy guddi goo xam ni lépp luy xew ci at mi
ci la ko sunu borom subhanahu wa taala di feeñale ci la koy dogale laylatul qadar muy guddik dogal ga xam nga baatub alxadar lenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ni dana firi arifaa dana firi ak màggal dana firi asaraf waaye dana firi it ab dogal muy guddi goo xam ni alxuraan dafa wax ni fiiha yufraxu kullu amrin hakim ñu ne kulla yawmin huwa fi saxnin saxnun yubdihi laa saxnun yunsihi lu muy feeñal la moom suñu boroom waaye nekkul lu muy sos ndax suñu boroom moom dafa mel ni noppi na ci lépp mu wàccee ci alxuraan waaye wàcc gi ci alxuraan wàcc dafa am ay wax waaye li ci gën a wér mooy alxuraan moom ci guddi gi la wàcc ñaari wàcc yépp ndax alxuraan dafa njëkk a wàcc bàyyi ko lawxul mahfuuz ñëw ci asamaani àdduna si ñu nekk ndax dañuy wax ni moo ngi wàcc ci baytul isa asamaan su ci nekk dafa am néeg bu fa nekk boo xam ni mooy xiblak waa asamaan soosee comme kaaba gi ni mu nekkee sunu xibla ñun waa suuf baytul isa nag moo ñu tiim alxuraan jóge lawhul mahfuus wàcc fa baytul isa muy guddik laylatul xadar ci la commencé wàcc ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam iqra moo njëkk a wàcc iqra bismi rabbika alladi xalaqa xalaqa al insana min xalaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama ma lam yaalam mu mel ni bi mu wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi googu it lañu yónni Muhammad alayhi salaatu wa salaam alxuraan di wàcc par tuuti tuuti ba ni mu wàccee ba lépp jeex moo tax alxuraan ni fiihaa yufraxu kullu amrin hakim waaye am na ñu ni fiihaa yufraxu kullu amrin hakim googu guddi googu nga xam ni mooy fukki fan ak juróom ci nisfu saabaan fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu waaye dan ni la gën a wóor mooy laylatul xadar kon yàlla lu mu dogal kenn mënu ci dara loolu wér na waaye nag téewul alxuraan dafa wax ni yamxu laaha maa yasaau wa yusabbitu wa indahu ummul kitab suratu Rahdi laaya 40 suma juumul sunu boroom dana dogal mbir ba noppi lenn ci jaamam yu baax yi ñaan ko la mu dogaloon mu wottee ko leneen ndax ku ñuy wax Abdullahi ibnu Xomar daana wax ni allahumma in kunta katabtani saqiyan fam'uni waktubni sa'idan
dafa wax yàlla soo ma bindoon man Abdullahi ibnu Omar may ku texee di na nga ko far ba mu set wecc nga bind ma may ku texe. am ñu wax ni kon lawhul mahfuus dafa nekk ñaari wet mooy tax nit ki sañ a ñaan suñ borom di wëlbati li muy ñaan di ko def leneen. lawhul mahfuus dafa nekk ñaari wet ndax lawhul mahfuus lu nu fa xës bind kenn mënu ci dara. geneen wet ji nag moom lan wax ni lu nu fa bind te àggagul lawhul mahfuus nit mën naa ñaan ba suñu borom wëlbati loolee bala mooy egg lawhul mahfuus. ndax dañoo wax ni dafa am lu ko wër moom lawhul mahfuus muy alwaaxul maxwi di ay àlluwa yu bari mbir yi foofa lay jaar ci àlluwa yooyu lay jaar doo ko dem lawhul mahfuus li fi ak guddig laylatul xadar ñëwul nag du mën a jàll foofu. kon dafay mel ni lu mat a bàyyi xel la lu sew lañ wax foofu ci àlluwa yooyee lay nekk nga xam ni li fi yëg guddi gi ñëwul suñu borom jël ay dogalam jël li xewoon ci at mi yëpp jàllale ko foofu ci lawhul mahfuus daal di ko fay bind. kon laylatul xadar yonente bi sallallahu alayhi wa sallama dafa wax ni nan koy natt ci fukki fan yu mujj ci weeru koor. boroom xam-xam yi ñenn ñi di ko natt ci ñaar fukki guddi yi ak juróom-ñaar ñu teg ko ci ni boo wàññee saar wi tàmbulee ci inna anzalnaahu fi laylatil qadri ba mu àgg ci salaamun hiya mooy tolloo ak ñaar fukki baat ak juróom-ñaar. kon laylatul xadar foofu la ko ñenn ñi natt kon loolu tegtal la ci. laylatul xadri sunu borom tudd na ko ñetti yoon ci biir ndax soo commencé inna anzalnaahu fii laylatul xadar wa ma adraka ma laylatul xadar nga waxaat laylatul xadar xayrun min alf. mu mel ni su ngeen jëloon seen téléphone jël baatub laylatul qadar 9 la lay jox 9 boo ko defee fois 3 daf lay jox 27 ñetti laylatul xadar yi dugg si ci biir guddi gi moo waral ñenn ñi jàpp ni kon laylatul xadar ñaar fukki fan ak juróom-ñaar la war a doon. bu ngeen koy jël nag waxuma ngeen di jël arati lam bi muy 30 yaa bi 10 beneen lam bi 30 xal sa xir ga ca nekk nga koy jëlee 5 déedéet da ngay wàññi araf yi par benn da ngay jël lam jël yaa jël beneen lam bi jël al sa xeer bi jël alif bi jël beneen lam bi jël xaaf gi jël deel gi jël raa gi soo ko boolee 9 araf lay nekk nga def ko fois 3 mu jox la 27 mu mel ni nag guddi la gu am solo guddi gu mat a bàyyi xel ku ciy tëdd di nelaw sax xamoo li xew ndax dafa nekk farata ci ab jullit mu màggal guddig laylatul xadar
ni mu nekkee farata ci mu woor weeru koor noonu la nekkee farata ci mu màggal guddi gi laylatul xadar te niñ koy màggalee dafa bokk ci dundal guddi gi ba asamaan set te doo nelaw waaye dundal guddi gi suñ ko waxee lu yomb la lu jafe la ndax neen ko commencé rek matale na guddi gi muy fukki rakka ak ñaar yi fi def ak safa ak witar muy fukki rakka ak ñett ak xasida yi fi jot a jàng ak saafonte bi ñuy saafonte ci sunu biir loolu rek taxawal guddi gi la waaye am na ñoo xam bu ñu nee taxawal guddi gi pour ñoom da ngay taxaw di julli ba sonn déedéet maanaam da ngay def dara lu jëm ci lislaam loolu mooy taxawal guddi gi bu doon ñaar rakka nga julli sax taxawal guddi gi la amoon na ñaan nag goo xam ni sunu yaay Aïcha radiyallahu anha moo ko laajoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko su ma demoon ba xam ne tey la laylatul xadar loo may digal ma ñaanee ko mu ne ko neel allahumma innaka xafuwun tuhibbul afwa fa'fu anni yàlla yow dey ab jéggalekat nga te ku bëgg ak njéggal nga maa ngi lay ñaan nga jéggal ma kon ñaan googu ñaan gu am solo la kon loolu mooy ñaanu laylatul xadar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ni bi muy ñëw jógul woon ngir di xeex ak nit ñi de déedéet jógul woon ngir xeex ak nit ñi jógul woon it ngir sonal kenn ci baatin daa jóg ngir woote bi muy woote lislaam am ñu bañ mu woote lislaam loolu moo waral xeex bi loolu moo ko andi mooy ña jublu woon a gàllankoor woote bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo indi jafe-jafe yi ba jullit ñi di xeex ak ñi gëmul yàlla ñooñee lan doon xeexal nag waaye li ñuy wax ne saa yunnu bàyyee alxuraan indi na ko ni saa yunnu bàyyee ñu mën a wéet ak suñu borom di ko jaamu ànd ak suñu xel mu dal ñoom mën nañ leen a bàyyi ñu toog jàpp seen bopp tranquille te benn jafe-jafe du am waaye saa buñ bëggee nag bañ ñu jëfandikoo suñu diine jafe-jafe dina am na ñaari aaya yu ci wax te xam naa ne soréewuñ sax laay 8 ak laay 7 wala laay 8 ak laay 9 ci suuratu Mumtahan laa yanhaakumullahu anil lazina lam yuqaatilukum fi diini wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabaruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin beneen aaya bi ne innama yanhaakumullahu anil lazina qaatalukum fi diini wa axrajukum min diyarikum wa zaharu ala ixrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika hum zalimun kon ñun buñ dee sukkandiku ci alxuraan rek dara du ñu réer te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nii mu doon doxee sunu yaakaar yi tey ak ëllëg Cheikh Ahmadul Bamba nii rek la doon doxee te lii rek la bëggoon Sëriñ Tuubaa woote wut woon jóg ni force nit ñi dañuy jaamu yàlla déedéet waxul lool de forcé wut nit ñi ci ñu jaamu yàlla waaye dafa jóg xool lay yoon wa
mu di ca dund ñu ko doyloo ñépp it danoo xool yoon wi Sëriñ Tuubaa nekk mu doy leen ñu ñëw fas ko yéenee topp te ki nga fas yéenee topp nag dalay wan yoon wi mu nekk moom nga topp ca yoon woowu loolu nag noonu la Sëriñ Tuubaa doon doxee muy nekk ci jaamu yàlla gu wér kenn ndax jaamu yàlla la ci ëpp solo ñu xam ko mooy nit ki dafa lottu ci boppam doomu aadama dafa lottu ci boppam sunu boroom moo koy dogal moo tax sallallahu alayhi wa sallam defutoon koo xam ni julli ak woor mu nekk yitteem kese déedéet waaye mboolem loo xam ni nit ki war na caa yëngutu ci mbiri àddunaam da ko war a taxawal war cee def ab ay yitte lijjanti ko ba mu mel na mu war a mel mu soog koo teg ci loxol suñu borom nag wakiilu ci yàlla ànd ak suñu borom ba ci jaamu gi nii jaamu yàlla sax dañuy def ay yitte ngir bëgg a jaamu yàlla def li nu yàlla sant ci saahir suñu borom mottali nu baatin bi moo waral nga gis koo xam ne su waree julli sax bu ko mënul du julli ndax lan daa am fu mu ko teg ni su ma mënta julli waruma julli wala su ma jullee est-ce que yàlla dina ko nangu ndax julli yombul nangam déedéet loolu gàtt xam-xam la ak gàtt àlluwi ndax boo demee ci Masaalikul Jinaan Sëriñ Tuubaa nee na yow julli rek moo la war li yàlla digle nga def